mais kañ nañu dugal ci code électoral au Sénégal ne léegi bu ñu la condamné à une peine avec sursis pour 6 mois rek ñu la nit ki dootul bokkati ci élection. donc ñàkk bokku ay candidats ci élection présidentielle notamment président Ousmane Sonko c'est pas une décision de justice parce que aucune décision de justice n'a prononcé l'inéligibilité du président Ousmane Sonko. C'est une conséquence tirée par une loi électorale unique boo xam ne teguñu ko ci yoon loolu bëgg nañu aussi ñu attirer ci attention wu sénégalais yi ndax nag soo demee ba ne da nga def sa benn dialogue grâce mooy lan grâce mooy président moo baal nit président bi nga xam ne dafa nekk chef de parti ku mu baal léegi mën nga nekkaat candidat malgré que justice moo la ko tere wala justice terewu la ko mais loi bi moo la ko tere. kon président ku bokk ci parti am bu defoon crime bi gën a rëy ci Sénégal rey ay nit def ay crime de masse wala mu def viol wala mu def trafic de drogue international yow boo bokkee ak moom parti mu nekk sa candidat mën nga xëy gracier ko. moo tax conclusion dialogue bi c'est pas une conclusion pour la paix et la stabilité nationale parce que li fa nekk ci ay loi xam nañ ne baaxul ci intérêt général réew mi. naka ngay waxee ne am na ay sénégalais yoo xam da nga leen jiiñ ne li ngeen ñu toppee c'est des infractions contre la chose publique parce que nag nit bu defee li ñuy bañ ci penc mi muy infraction ñaar la mu nekk soit askan wi lépp la tooñ muy la chose publique muy l'état la sûreté de l'état la constitution wala les particuliers muy ay nit ñoo xam ne da nga ne escroquerie portant sur les deniers publics nga leen condamné wala enrichissement illicite même su dee jàpp nañ ne ñun tegul woon ci yoon te yàgg nañu ko dénoncé nga ne mun nañoo bokk ci élection mun nañu laaj loo xam ne askan wi nañ ko ameel waaye ki nga xam ne nee nga dafa sosal nit même su dee ñëpp xam nañ ne amut ki nga xam ne nee nga dafa foowee nit nga ne ñaari infraction yi mooy tax du mën a bokk ci élection présidentielle est-ce que élection moo war a am wala sélection moo war a am donc loolu yëpp dañuy permettre ñu conclure ci benn affaire ci point boobu mooy suñu bëggee jàmm ji ñun ñëpp ñiy rêver am mooy sénégalais yi dofuñu jinne jàpp leen dara jaralu leen ñu dem ci élection boo xam ne amalu leen njëriñ parce que mayu leen ñu tànn ku leen neex loolu sénégalais yi mënuñu ko nangu tey mënuñu ko nangu suba donc la candidature de tous les opposants de tous les sénégalais yi nga xam ne lu yoon may na leen ko la candidature du président Ousmane Sonko particulièrement kenn du ci transiger loolu il faut aussi mu leer fi ñuy daanelee nag mooy ñan ñooy les fossoyeurs de la république ñan ñooy les fossoyeurs de la république li muy symboliser du pouvoiru benn nit pouvoiru askan la ñan nañ fi jëloon décision de justice ne leen da ngeen di organiser concours ENA en 2021 da ngeen exclure ay candidats parce que ay fonctionnaires nañ ngeen leen waroon mun def concours direct cour suprême def arrêt suspendre nga bañ ne doo ko exécuter ñan ñoo amoon décision de justice ci affaire u élèves maîtres yi cour suprême ne leen lii laa jël comme décision nga ne ko du ma ko exécuter fossoyeur de la république mooy ñi nga xam ne la force régalienne l'état mi nga xam ne moo am le monopole de la violence légitime à travers police à travers gendarmerie à travers kaso nga xëy benn jour ay nit ñoo xam ne ay citoyens nañ comme ñun nga jox leen ay ngànnaay ñuy tirer seeni propres citoyens te boobu ba léegi dara fekku leen ci ñooñu ñooy les véritables fossoyeurs de la république. la république buñ koy wax li ñëpp moom la li askan wi cotisé ñu def ko ci alalu réew mi ay nit détourné ko 6 000 milliards 29 milliards 108 milliards. ñoom ñooy les véritables fossoyeurs de la république parce que ñoom ñoo jalgati ñoom ñoo salfaañe li nga xam ne moom la askan wi moom